Magie moo leen di may kooru biddéew. Maas moo doon dalal waa bureau ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma. Magie maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex. Magie moo fi dàq woo. Magie maa mën ak baax ci yaram. te ni mu dooree noonu la neexee. jërëjëf yaay. loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg. ak Magie jigéen bu ne bidéo la. yow yàgg nga de. papa ñëw na. maa fi. waaye yow xanaa yemoo fii rek yàgg nga de. waaye man de chéri ville de laa mujjee. fii. fii nii pratiquement boutique yëpp a tëj. comme que envoyé nga leen ko rek kon baax na. koo ko envoyé sax. Fama laa ko envoyé. Fama. comme sama yaakaar maa ngi koy woo kay mën ma ko jot kay maa envoyé ko Fama. ah kon baax na. sama yaay dem naa Ndar sama rakk yaay dem naa Ndar. sama yaay dem naa Ndar sama rakk yaay dem naa Ndar. sama yaay dem na. est-ce que xam nga li ngay waay moo la ma. sama yaay dem na sax. ah. bon wóor na ma ne yaa koy waay mais xamoo sax ko waay waay bi. bilaay dan xaw ma ko sax wuy ma sama yaay laa doon tooñ rek moom laa doon mbalak sànq ba nga wax ak moom néegam faale sa def ma ko dan dinaa woo Arta non faaw ma woo ko xam nga moom jabaru ministre bi xaritam la ministre de l'intérieur su ma ko woowee mu jàppale ma yóbbu ma fa ma am autorisation pour sama yaay. non Sénégal daal dañu neex quoi. ci lan. xam naa ko xam ministre bi naa fa dem mu utal ma autorisation au nom de quoi. état d'urgence dafa ñëw ànd ak ay loi am ay texte am ay règlement bi ak yooyu dañ koo war a respecter gis nga Fama. muy police sécurité bi muy waa santé ah muy autorité yi waruñu ñoo gën a bëgg ñun askan bi suñu wér gi yaram. kër daan xam nga li ma la wax situation moo oblige mais xam nga lan laa bëgg yow nga woo Bas xam nga Bas sa xarit la mooy directeur cabinet bi nga ma présenté woon fii woo ko wala ma woo ko Bas Ndiaye. voilà waxuma la ministre bi sax man maa ngeeg numéro am ministre bi maa ngeeg numéro am. kay kon loolu sotti na am naa gëléem ma nga gànnaar wooteel. du gis nga. waaw xam nga tur baa ngi nii. lii fixe am la lii portable la. waaw wooteel. xam nga am naa possibilité woo ko. waaw non dama lay wan ba mu leer rek pour wan la ne am naa numéro am mais par principe du ma ko woo waaw. kër dan xanaa yërëm moom yow tamit wala nga yërëm sama yaay. non sama honneur moo ma mayul ma ñoom ay autorité lañ mais man tamit kilifa laa. kilifa nga loolu. du ma leen woo ci ay toppatool ma lii non non. kër dan tout sauf ça situation moo obligé. du tout.
yow yaa ngi ci jàmm naka foofu laay maa ngay rappelé waat d'accord yow Mor Anta lan ngay def sama biir nekk yow xanaa gisoo ne maa ngi wax téléphone. Zé dama laa bëgg xamul lu tuuti te bariwul man musuma xam ni ba nga nekk ci kër yow kon ma da ngay ree. sama reetaan lan moo si sa yoon yow laa reetaanal. ba pare day ree bay kekku Zé damaa xam ni maa la mag fuuf fi ma dem demoo fa. Mor Anta wax ji mu ngi bëgg a bari. ah xam nga lan laa bëgg say conseil tu les gardes pour toi dégg nga li ma la wax te nga jóg génn sama néeg. ok jógal génnal. damaa jàpp ni sama rakk nga rek am naa sañ-sañu waxtaan ak yow. ma ne génnal te xoolal na njëkk tey na mujj tey sama néeg sa tànk bu mu fi duggat ci. man xam naa la da ngay affiché kaboy dawal endo xam naa la. lan nekkul ci yow xale bi. billaay dama laa nam ci yow. Dan. waaw mais. def na léegi. yaay boobu ba léegi maa ngi lay woo nangu woo ko jël. bon dama la bëgg wax rek ne la man ak Bidew dajale nañ benn xaalis xam naa ni dinañ la ko envoyé incha allah boo ci jotee rek. xam naa ni di nga ko mën a gérer bu fàttee am na benn femme bu nekk ci bopp boobu noonu waaye damay jaay njëkk ami moom xam naa ne moom wax dëgg fa yàlla war na ko mën a soxla. ak tamit mari nga xamante ne souvent mën na ñëw foofu noonu ci kër gi ñu jaay ay jën. waaw bëgg si mën a jàppale rek yow daal xoolal. c'est bien. nan ndogu lii de amul solo. pare dégg naa ni tamit da ngay def grève de la faim yaa ngi loolu la jaral bon xaalis envoyé naa Fama dégg nga envoyé naa xaalis xam naa ne après incha allah dina la ko jox dégg nga. d'accord allez bonne journée. dégg nga ko. ana xaalis bi. ah déggoo ki mu ko envoyé lii du démb du bët ko démb. Fama ana xaalis bi. moom laa expliqué bi muy wax naan jox ko jaaykatu jën bii ñëw foofu mari ak kii ci laa ni la damaa jox ñooñu ba joxaale dan paa bi nga daan romb te mu sëgg paa bu sëgg bi ci buntu bitig bi danga ko daan romb di ko sal mais Fama yow mën nga yow lu ñëw nga dóor. lu ñëw nga dóor lu bëtt nga fët. man nag li jëntiwu ma ndax day dóor wala day bët sama xaalis laa soxla gis nga ku mel ne kii ak moom mii buggul feebar bi jóge fi ndax da ciy commerce. mais Fama dama lay laaj yow lan nga manqué. lan nga manqué ci sa vie laa la wax. waxuma sa kër sa vie lan nga manqué. sa question c'est pas important. ah pourquoi cette question. pourquoi cette dóor gis nga ñu mel ni yow ci jàngoro ji. luñ leen jox pour ñu jox ko askan wi ñu féetale ko ci seen bopp. lu ngeen ci def du leen jëriñ dara. xaalis bi jënd na ko greffage sañse lay wër su ma joxul sama 300000 dinaa jaay ñaari greffage am récupérer sama xaalis. déet mère yow bu ca jaayante greffage mère nag xaalis bi moo ko de danaa la jox nag. merci. ndax maas mi ko yónnee déglul li may wax maas mi ko yónnee daf ne su leen ko yónnee ngeen seet néew ji doole ci ko soxla te feebar bi dab leen defatuñu dara di ay borom kër yor ay njaboot ngeen jox leen ndimbal gi te maas sa nawle la waroo nangu maas di dajale alal ju muy dimbalee nit yow nga koy lekk war nga ko rus mais toogal nga ndogu man dinaa la jox léegi yow toogal ñu ndogu rek. baax na ba ma jot sama xaalis ba pare. non man sama jabara amul jom. amoo jom amoo looy jomb te bari naa ci morom nag Sénégal moom bari na góor ñuy dang-dangi te seen jabar amul jom yow danga cee bokk. Fama kon na fakkote 300000 kon na fakkote 300000. ay njuuma non santi mi ne wéy di. merci ma fille. jox tontu ko. an sa bos yaay. bos nii. waaw sama kudd nga yóbbu. sama kudd nga yóbbu. loolu ma yàkkal. ay caleen bismillah. Bidew da ngaa génn Dakar jël vol jubali yaa ma sukkur ah tey fa nga génn baax
Allez, bon appétit. merci ma may la sauce créole. ba jaxasal ma ñaar yëpp ku mën sa morom duma. mi yow defal ma. laa daan mukk yow moom déedéet lii ma ñam sañ nga ko ñam yow daw rek la sa bopp. mi yow bàyyi ko bàyyi. Mais moi te mën naa poser benn question. ñëwal. Moi lan moo waral yow nga jékki-jékki rek sonal Germaine. laaj nga ma question bu ma neex man xam naa ne da nga jàpp ni man dama ko nopp déedéet bu ma ko de waaye dama am cofeel sama diggante mag ak moom dama bëgg biddiw yii muy def ci waañ bi muy àndoon ak moom mii di ko def mën naa ne bu koy mën ma ko doon cas jëmale ak moom 116 ubbil ko fa pankulu maamu restaurant boo xamante ne nii mara di taay te attention restaurant bi biddiw mii laa koy tuddee xanaa loolu dina la neex. Germaine bëñ nga. Mars waxtaan jot nañu noonu waxtaan. le linge sale on se lave en famille. waaye kii moom xeetu ñàngal gii mu ñàngal lu mu doon dafa yëri nag. xam naa leen lii nag boo ko continuer waxuma la jëkkër sax waaye faragu rek la sax doo ko am. ngay lan sa yaaya dàq togg ci àddina waaye man dama sa morom sëna de papillon bii dit nag xoolal day rek la boppam kat damay morom ak man yow samay bàyyi kii yaa ma koy wax. Maggi moo leen doon may kooru Bidew.